naka nga jàngatee li demee sax cas yu mel ni souvent da nga koy dégg ray bi tiré balu fetal ci bal boo xam ne sax d'après les informations yu ñu dégg ci yenn rédaction yi que ni bal bu waa ji sax fetal bu mu ko tiré jabar ji nekkul fetal bu légal. waa xam nga tey ma wax la benn affaire xam nga sëy boo am na ñu ko bëgg boo ko bëggee danga koy def fa mu waree parce que yàlla wax na la tànnalal sa doom yi yaay bu baax mais jigéen bi tamit dafa ne ko tànnalal sa doom yi papa bu baax am na wala amul dafa am ko xam ni dafa mës a bëgg benn jigéen quoi jigéen bi ne ko comme xaw ma sa jikko dama bëggoon nga wax ma lan mooy sa jikko mu ne ko man jàmbaar laa boo xam ne bu góor ñi taxawee damay jël jaasi di ko dag ci seen doq yi di leen jam ñuy daanu xam nga mu bind ko daal jox ko femme bi liir ko bindaat ko ne ko yow gaynde bu góor nga wutal gaynde bu jigéen man kuy jël tuñ teg ci lex laa wax c'est-à-dire réew mi dafa am ñoo xam ni tey seen jëf boo ko nattee boo seetee jëfinu mala dafa xaw a nduróog moom lan moo ko waral parce que tey da ngay gis ko xam ni ku doon dóor sa jabar nga génn am na de ngay xuloog sa jabar nga mbéj ko am na de ngay xuloog sa jabar ngeen xeex am na de mais nga jël fetal sa jabar wax dëgg yàlla man maa ngi koy doog a dégg nga yëkkati fetal ko man maa ngi koy doog a dégg ku xam ni sa loxo bu ko laalee jigéen nga xam ni sa loxo bu ko laalee sax mu gaañ xooluloo dara ba pare mu jural la doom xooluloo doom bi nga jël fetal dóor ko néegi sëy léegi souvent dañuy jàngat ci yi demee yenn cas bi dañ koy am souvent ci néegi sëy d'après les informations yi ñu gis sur les réseaux moom ndaw si moom jëkkër ji nekkul loo xam tey jii nii souvent dañ doon jotee ci kër gi mais lii wërte baru mooy waa ji da doon yàgg nag di interpeller ki nga xam ne moo di jabar ji ba tey mu tiire ko balu fetal. waaw léegi xam nga ma wax la dara li koy waral léeg-léeg sëy day tas bu yàgg te nit ñi duñ ko xam nga mooy lan. day tas bu yàgg. waaw man pour man sama doom bu jigéen saa bu ñëwee si man kalaame ma yóbbu ko bu ñëwaatee dama koy téye mais lii tax muy ñëw di kalaame loolu jógu fa te loolu bu fa jógul rek sëy bu neex dootu fa am mais dafa am parents yoo xam ne seen doom yi bu ñu ñëwee day mel ni seen doom yi da leen lëjal ñoom na dem rek nu mu ko dundee baax na te xamoo lu muy dund tey xam nga dañ naan ku jóge ci kër rek ku jóge ci kër dem ci kër nga jóge woon du dëgg mais tey sëy yàlla moo ko digle mais bu naqaree da ngaa war a dellu mais ni ñu nettalee te mag bu góor bi wax ko nee na bi dafa ko ne xaw ma nan gëy bi nga ñëwee def ak sawaay ñetti fan te xuloowu leen lañ xam ni jàmbaar nga waaw ci bëri na ci koñ bi tamit bañ déggee ni sëy bi am na dañ na ko diw mi kon mu mel ne ko xale bu góor bi yàgg nañ kaa li di mel jikkoom ci koñ bi. waaw xam nga tey ma wax la benn affaire xam nga tey bu dee jigéen bi seetul dara ci li ñëpp di wax mu ñëw sëy sil ko waa ji tamit moo desee nite rek mais ku xam ne nii yow defoy kese nga jigéen nangu laa sëyal kon yow waroon ngaa pexe ba yow kooku li ñuy wax ci yow nga bañ ko wan jigéen bi mais moom lettre biñ ko jàngal ci jigéen bi moom la tari ci jigéen bi rek moom la tarian mais tey li ñu war a gën a def mooy ñu fexe ba nga xam ne képp ku nga xam ne dangaa jël jigéen toroxal ko ñu wan la ko toroxal jigéen lan lañ la war a def effectivement waaw parce que tey yàlla sax mi ñu bind bokk na ci li mu gën a bañ te mu dagan mooy fase bu dem nee na bu dem munta am na naay mais waxu la nga rey ko du dëgg mais kenn bu rayoon jigéen ñu yëkkati ko teg ko ne mais Sénégal problème bi mooy fi ñuy denc raykatu nit yi fa la ñuy denc sàcckatu banque te la ñuy denc ci sàcc ginaar jaxase leen mais fii képp ku ray nit dañ laa war a teg ci yoon teg la lu métti pour keneen bala mu koo def mu waajaat moom d'après les informations moom xale bu góor bi dane jëkkër ji dane tayu ko man pour man fetal boo ko yoree tiimale ko sa jabar dóor mu jàll yaa ka tay man pour man mën na si nekk ni est-ce que nekk lu mu préparé woon tamit non xam nga tay ak loo mënti doon
bi mu koy doog a gis génnee lu ko woon fetal bien sûr xëy na bi mu doyalee la ko mën a fetal effectivement du dëgg waaw mais bi mu koy doog a gis xalaatul woon jël ci fetal tiimale ko parce que bu ko tiimale woon gel bi du ko bëgg ba ñuy sëy léegi nag bi nga koy doog a gis xam nga tey Bintu Gueye xaw ma ñaanul boppam waa ji moo ko ñaan si du dëgg léegi nag yow yaa ko ñaan si moo tax te bi nga koy ñaan si danga kaa won jikko yu rafet mais boo ko wonoon jikko yu ñaaw yow doo leen seex génn ba ngay ñëw di ñaan si di ko def jabar ba pare amul jigéen boo xam ne ni da nga koy yóbbu sa kër imagineel bi nga koy njëkk a gis lim la jaraloon surtout bu la jaralaatoon doo ci teg paaka ba naan da nga ciy dóor fetal lan la waxa rek en tant que jigéen non man pour man bu ma yoroon justice su réew mi waa ji ngelaw dootul upp actuellement mu ngi ci loxoy gendarmerie bu doon man la man ma téye ko yaxam ngelaw dootu ko upp laa wax parce que ni di mel ba mu amee ci ay mbokkam dañoo téewoon téléphone pour buñ gi mais ci téléphone yi lañu sukkandiku pour mën a jot ci yenn information yi waaw mais xam nga tey yooyu yëpp xam nga am na jigéen ñu xam ni bu ñu doonee sarak yow yaa leen di comprendre am na jigéen ñu xam ni bu leen seen jëkkër doon rey duñ la ko wax yow nag yow mi yore sarak mu judd sa kanam nga di ko gis sa yaay di ko nax nga di ko nax defe naa yow sarak situation bi mu toll war nga ko mën a xam ci kanamam ak yaramam yow nga dimbale ko parce que soo gisee ñuy def mirage def góor ñaar jigéen benn pour bu jigéen bi amee jafe-jafe ñaar yi ñu la jox nga génnee benn bi soutenir ko ci mais pas yow nga bàyyi ko seetaan ko ak yenn gaa yi nga xam ni sawaay daanaka may leen jabar bañ leen may jabar a ko gën am na ñoo xam ni sëyeeg ñoom sëyeeg neen a ko gën neen lu tax non am na yenn jikko yoo xam ne boo ko yoree tey xam nga tey boo yoree béjjënu ginnaaw doo mën a boot kenn koo boot da koy jam am na góor yoo xam ne béjjënu ginnaaw lañ yor am na jigéen ñu yor béjjënu kanam du dëgg mais tey ku la sëyal sëy bu rafet jural la doom nga àttana jël fetal dóor ko te jotewu leen dara kooku daf may jaaxal quoi effectivement parce que koo indi sa kër kooku tëwu la nekk ñu ko ñoom Bintu de bañ doon wax ni ñoom Bintu dañ ko doon sot wala dara xale bi ci boppam lañ yëkkati jox ko moom mu yóbbu ko këram kon dara doxul digganteem ak jigéen bi ba pare ku respecté say parents defe naa doo jël jigéen dóor ko fetal effectivement wala nga kay bund xatal du dëgg mais foo xam ne sa yaayang fa sa papaang fa nga jël jigéen def ko noonu ko man xaw ma ci yow dara mais souvent genre yi couple yi di mel dañ koy maanaam sa dëgg bëri na xale jigéen yi léegi ñenn ci ñoom bëri nañ ay problème mais souvent tamit problème bi est-ce que du ci nekk ci côté goro yi parce que d'après ci ay témoignages tamit mu mel ni diggante xale bu ndaw si ak goro bu jigéen bi neexoowuñ waaw xam nga tey neexoowuñ bu ñu neexoowul xam nga mère bi bu ñu neexoowul wàllam wéy na quoi gis nga tey soo yoroon sa jabar boo yoroon benn daal tey sa yaay ak sa jabar sa yaay sarax la sa jabar waru gar la gisoo sa yaay bu lay laaj dépasse dana la ndax amoo foofu dara nga jàppale ñu si gisuloo ku jigéen ki day xëy na la jox ma dem bokkuñu version yi bokkul du dëgg c'est que sa jabar la boo ko indee sa yaay moo war a comprendre ni moom ay affaire am jeex na yaa ngi dégg mais munoo sëy sa sëyu doom munu nekk ba pare jigéen bi boo ko jëlee def ko sa doom doo am dara lu lay naqari ci moom te ba pare sëy bu amee goro yi ñoo xam nga olof dafay wax ni sëyu xale sëfu mbaam la mag ñaa cay topp lu wadd ñu for teg ci kaw mag ñi nekkoon ci kër gi seetaan kaag waa ji daal xam nga ba waa ji am audace am fitu jël pistolet di ko tiire ñooñ tamit vraiment man pour man fan lañ ne woon daal waa ji aussi nan la mënee mel noonu ñoom ñu seetaan ko ci daal di ko ci bay la ba muy am fitu indi fetal bu amul kayit amaat fitu tiire ci nit fi biir kër gi parce que nit da daan yor dara ni man kat sama papa ngi fi su ma ko defee mu dal sama kaw man kat sama yaaya ngi fi bu ma ko defee mu dal sama kaw mais lenn daal naa la ko wax
gis nga booy sëy fexeel nga sëy ku am kilifa mais bis boo duggee ci ko xam ne amul kilifa wax dëgg yàlla luñ la def yaa ko def sa bopp quoi wax dëgg yàlla waaw luñ la def waaw man duma sama doom aussi duma ko may ku amul kilifa aussi sa doom doo ko may ko duma ko may ku amul kilifa tamit dëgg waaw way damay gëstu ba xam am nga kilifa am nga respect ndax am nga benn lu kii man bu ma lay may sax dinaa laajte bi nga nekkee xale noo meloon na wax dëgg yàlla waaw parce que am na ñu xam dañ lay sonal macha allah kaddu yi am na solo mais Jimbori ñu gis ni di information bi ni mel sànq la wàcce sur la toile le retour de Papa Cheikh Diallo sur groupe Futurs Médias bëriwoon na ay polémique moom Baye Cheikh Diallo ginnaaw bam présenté plateau weeru koor ba noppi moo foofu ci quartier général dellu toon nekkaat